parce que appel bi nga xamni mom nga def nga lancer ko état du Sénégal deug nañ ko ne ma la ko waxé rek ci sa salle kenn ku ci ne man na woté amana man khalifa bu mo woté du génné résidence bi hélas may man na woté du génné Sénégal fi wa yow man nga wax aduna yépp man nañ ko deug ndax kenn ku ci nek ak ciir bu la sun borom jox kon ciir bobu mom la la yalla jox fi ci Sénégal mom la la jox fi ci Casamance rawatina fi Balantakunda ni ma la koy faral di waxe rek bu ñepp xamone sa taxaway man waxnako su préfet waxnako autorité locale wax nañ ko sa taxaway fi ci sunu biir rawatina ñun nga xamne ñun do fi tekké Balantakunda Sénégal mom won nga sa ciofel ak sa mbeugël ci ñun sa yu la fi woy rek di nga dag sa ité rawati na ci bëss bu melni nga xamné mbolëm aduna bi den koy fété way da ngay bay sa lepp nga ñëw and sék ak ñun jité fi sa njabot di ñëw jité fi sa mbolo ñëpp ñëw and ak ñun kon ñu ngi lay sant di la gëreëm di la ñaanal yalla yalla guddal sa xam yalla may la wër ci turu khalifa bi ak ci turu famille bi ngi lay dello tiant bi nga xamne amna fu mu tambale way amu fu mu yem di la ñaanal yalla yalla gën la fay baye yalla gën la degeural li mom moy kaddu bi nga xamne mom len ma yebal ngir na la ko wax ci kanam aduna ndax mbir mu ne da fay am seen te doomu adam bu nek cieur bu ko sun borom jox maqam bu am maqam bobu nga ko wara delo bu na amoni tamit lu eppali tamit yene nañ la defal la ko ci sayyid kon sant nañu la gërëm nañu sant nañu mbolo li nga xamne ñom ñoo and sa ak yow fi sant nañ sa njabot gërëm nañ la sant nañ bolem balanta ko nday nga xamne sa su ne da nañu and ak ñun ci bëss yu melni di ko magal fi ci Sénégal di la wax kullu amin wa antum bi khair assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين سيرين خليفة أبا بكر جاي بعنا تكاد تبيان بعنا خمين تنا رجنا tamit dila xamal ne dégg naa ci kaddu yooyu te kaddu yooyu tamit bu leen du lu bees saay bu ne bu ñu tase yàlla def nga yëkkati sa tànk sol sa dar la mbolo mi jaboot yi dar la nga may faral di fekk si mbat di ci sa waye kaddu bi benn kaddu ngërëm la ngay jëmale ci man ak sama njabo man it yëg naa ko dinaa wax ne Sénégal mu ngi ci sama biir xol Sénégal mu ngi ci sama yuur yi nekk ci sama bopp ay Sénégal dama ko mu sa fat ndax Sénégal dëkk julit la te dëkk ñi laa biir la ñu waaye dëkk développement boo xamante ne dafa tabbi Sénégal yëpp dama ne 1970 bi fii Abdou Diouf ñëwoon nekk premier ministre bu doon pla daan ñëw ñu ñaan ko pour Balantakunda mën a am lu koy naatal ci wàllu mbéy lu koy naatal ci wàllu dund mu ne leen doo leen soxla ci Balantakunda ñu ne bu ñu amoon ay tool tool yoo xamante ne fuyi bu ne lañ donc yàlla def ni nguur gi paree ci loolu jamono sengor la woon
Abdou Diouf nek premier ministre way li ngour di djiblé pour def fi lo xamantene li jirine Sénégal tabbi be ay trik jirignam fi lañu def pépinière bi def ko buga djiw melni orange melni limon melni banana rawatina pépinière banana bi tabbi bala takuna fi lañu koy def Sénégal jamana bobu nak kilifay dañ ma daan ouf yeketti ma ci kaw ñoo dem yalla karam sima dem yalla ababakar ndjay dem yalla balanto mané way ak dem yalla ba kamara ak wa sima ku na ñepp ndjay ku na ñepp yanni ku na ñepp baaji ku na ñepp bepp sante bi fi nekk ka fekk don nañ ma yeketti ba ci taw fonk bu kam lolu bu weye be tay a yaw ak fami jaay ku na ñepp manko yeketti ma yek ma a no rek la mana dem ndax sege dekk diine la way dekk ouf doomu adama bu ne boone sege ci dañ lay yemalé ak ñoom ay bala may sori ci ngeeram bu mo wara defal sege angi ngeeram état bu Sénégal bur dembo ak barke dembo way ak bur bu fi nekk tay man koy gërëm état du Sénégal ci bop bi son excellence Macky Sall ak membre de gouvernement ñet ak les élus locaux ak les autorités locales tambalé ko gouverneur be ci préfet be ci sous-préfet a rawati na suñu mairie conseil départemental ak bolom cep service fekk baax fi mo xam du match ci walu santé la du match ci walu sécurité waye lu match tamit ci walu ar do adama lu melni service des pompiers aux et forêts service yépp man len di gërëm duma faté pour walu si ñi nga xamantene duñu musa dess bu ñepp né acca donc ngërëm bobu ma ko jëmalé ci jigéne tamit jigéne yi nga xamé den kenn dem lu dess ma ko jëmalé tamit ci jeunesse bu Sénégal way rawati na jeunesse bu département bu Rom ndax barki dem bare amna patch bu réyé patch bo xamé den ñew na ñu fi def sét sét ci sa couti fois Sénégal ci buga Sénégal tamit ah lolu su ko defé nak ma faté kër ci walu ngir état bi nga xamanté né musul faté askanam waye musul faté jabotam moy ci bop bi comme ni mako tambalé wax son excellence monsieur Macky Sall ci leneen lañuy joy ci waye piste production am nañ ko bu doy ndax suñu gantiar yaangi fi dara yaqul tambale ko ci dar ka so be ci sunu orange be ci sunu mangal sunu nañu tim yo lañu wara lu moy disi production yu ni am be o zara tour di département godop fo jaar rek inshallah ñu dessé tay do xamete ñu koy sakku ci mburgi moy nañu timbali ci xorom bi yam kontel ak xorom bi xexal no xorom bi la xorom ba ngi rek sunu sursi bo sede sunu dar ka soy ko bi yeb dañu jël couleur bo xamete couleur jaune be ci couleur bo xamete ma do xam do mu tollu ndax sunu xorom ba ngi ci ci ron sunu gancha fi tiri tamit wax nopi garab mu ne jël na fever bo xamete ni ko waral xorom xorom bi dafa law bay geej bi
Se
sen jama jama bi nga xamantene walu kom lay don ak walu wër yaram jeri jeb ma ngi leen di ñaanal jama yalla na leen